wasalaatu wasalaamu ala xayril bariya mbokki ñu fas yéene continuer suratul alaqi ginnaaw bi nga xamante ni jeexal nañ ko. tey nag dañuy jaaral ci leçon bi lépp jàngal leen ko ngeen dégg. ginnaaw loolu leçon bi lépp ngeen di tare da ngeen di jàng lépp mokkal ko tare ndoo lépp. suratul alaqi bismillahi rahmani rahim iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam kalla inna al insaana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a ara'ayta allazi yanha abdan idha salla أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. mbokk yi kon suratul alaq moo nekk noonu lépp ngeen di jàng ba mokkal ko ngeen tari ko ñu dégg ñu doog a jël beneen leçon. allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa sahabati al ghurri al mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi ddin.